président Sonko billahi xalaatu woon sama àdduna ni dinaa la ñaax parce que dama koy def ndax su ma ko deful rek damay jàpp ni li mu yàq mooy ëpp mais xalaatu woon ci àdduna ni dinaa la ñaax ndax yow paaka nga kenn du la jiitu ci sa mbar mais sa militant yi waxal ak ñoom ñu respecté sa gouvernement bii Sénégal li fi nekk ci ay renseignements généraux kenn xamul nu mu toll son excellence teg gouvernement yow nga jiite gouvernement bi say militant taxaw naan ministre yooyu dan lay nax reewande la yaral sa ñii sa gars yi il faut nga wax ak ñoom nag président Sonko génnal nga wax ak sa gars yi nga ni leen nañu respecté gouvernement bi ñii li ñuy def moo gën a pire fuuf li fi waa APR doon def te ñun bu ñuy xeex Sénégal bu baax la ñuy xeex déedéet du nii la ñuy liggéey réew parce que mënu ma accepter benn waay taxaw fële jàpp benn ministre xas ko xam nga après daw làq sa ginnaaw day mel ni yaa koy làq barki Mouhamed day mel ni yaa koy làq waxal ak sa njaboot gii yàgg nga koo wax nag ñoom ñoo dëgër bopp ndax boo taxawee nga ni képp kuy saaga bokkuloo Pastef te war nga taxaw nga ni sa gouvernement bii na ko sa militants yi rek respecté parce que dañoo war a respecter république bi c'est pas que awma lu ma neex ci gouvernement bi rek dama war a génn après xas benn ministre ay dañ kan moo mën a taxaw Sénégal fii ni Cheikh Tidiane Dièye ak liggéey bu rëy bii muy def mais day nax Ousmane Sonko ak Diomaye kan moo ko ñemee wax te nit ñi di teg seen bët kan moo ñemee wax Jean-Michel Sène lamp yi ngeen gis muy taal fu ne ci réew mi dafay nax Ousmane Sonko ak Diomaye Yankhoba Diémé tali yi chaque jour yéen a gis fay nañ ñenn ñi yaa may dégg autoroute Mbour Dakar Thiès yéen a ngi koy gis loolu ay naxe la au nom de quoi amoo lu la neex ci nit rek da nga ko war a xas quoi après daw làq ci ginnaaw président Ousmane Sonko te barki Mouhamed neexu ko dafa xamul nu mu koy waxee ndax Ousmane Sonko respecté bu mu respecté ndaw yi mais nag dañ ñi boo bëggee ginaar da ngay bëgg ay nenam bàyyi leen soxor yenn yi soxor la fii ñëpp a baax mais mënu ma accepter nga toog fële am nga loolu naqari ci ministre bi mais loolu yow la mais da ngay génn xas nit ñi après daw làq ci ginnaaw président Ousmane Sonko li day mel ni président Ousmane Sonko moom moo lay couvrir pour nga war a xas ay ministre am neexu ko donc président Ousmane Sonko maa ngi lay ñaan nga génn yar sa ñii waxal ak ñii dañoo réew li ngi def fenn lañ ko tagul nit da nga war a respecter république liñ fi doon xeex mooy lan Sénégal bu baax mais du nii la Sénégal di baaxee soo amul ci kenn lu la neex rek da nga war a génn da nga war a saaga da nga war a xas mais Mabouba Diagne kan moo mën a wax ne day nax président Diomaye Serigne Gueye Diop industrie du commerce kan moo mën a wax ne day nax Diomaye kan moo ko mën a wax kan réalisation yi ngeen di gis lu ñu signé woon bàyyi fi la état continuité la loolu ñu signé woon bàyyi fi loolu dañ ko signé bàyyi ko fii il faut ngeen xam loolu lii ngeen di gis ñu naan indien yee ko yor ak nangam yee ko yor chinois yee ko est-ce que xam ngeen ne gouvernement bi même bu keneen ñëwee yaa xam loo mën a nekk wala investir ci dëkk bi xoolal 40% yi par force da nga koy associé maanaam da ngay associé même bu amee beneen entreprise da nga ñëw associé ak benn sénégalais 40% yi xoolal sénégalais bi moo ko moom. loolu gouvernement bi def na ko di def ay ngandiment mi réforme liggéey yi ngeen di gis naan ñu ngi ko jox indien yi ñu ngi jox chinois yi mais loolu lu ñu signé woon bàyyi fi la ba pare et puis chinois yi ak ñooñu ngeen di wax ñoom ñoo ko réalisé à 100% ñu signé woon ko bu yàgg. ñu war ko réaliser ngeen taxaw fii jàpp ministre yi di leen xas wala ngeen leen di saayoo quoi au nom de quoi ndax seen propre intérêt nañu respecter république bi Baye Fall da ngeen a réew ku leen ko waxul leen dëgg barki alxuraanu karim ku leen waxul lool ak soxor réew ak soxor ba pare bëgg a daw làqu ci ginnaaw président Ousmane Sonko lii ngeen def gouvernement bi barki alxuraanu karim neexu ko parce que tey li fi ne Sénégal ci ay renseignements généraux ngeen di taxaw naan ay Sonko ak Diomaye seen ministre dañ leen di nax ci ban base ngeen ko teg ban base ngeen teg ni Sonko ak Diomaye ministre dañ leen di nax yéen a ngi gis réalisation ñi teg seen bët yi ngeen mën a taxaw dañ leen di nax wala léegi Sonko moo baax Diomaye moo baax ñu des baaxuñu Sénégal ay gor a fi nekk nag Sénégal ay gor a fi nekk bàyyi leen seen yi ngeen def seen propre intérêt tax ngeen xas ay gor
réforme yi yéen a ngi koy gis ministre yi ñu ngi liggéey ñu ngi def seen kéemtalaay kattan amuñu vie de famille di wàcc ay 3 heures du matin 4 heures mais nga mën a taxaw nga ni Sonko Diomaye ministre dañ leen ndax lan sa propre intérêt Baye Fall lii changé wul dëkk Sonko maa ngi lay ñaan nga génn wax ak sa ñii yu respecté gouvernement bi loolu mooy dëgg boo ko waxee nag ñu ne voilà mi ngi défendre gouvernement bi parce que dañ koy jox ak ma ñàkk sama nday ak sa mbaay bu fekkee lekkal naa gouvernement bi dërëm yàlla na ma safara jël addiya dinañ si naan vidéo bii yaa may dégg mais dëgg bu jotee dañ koy wax seen réewande gi bàyyi leen ko